Fallou Awa Bousso ki jubóog boroomam fajkatu aajo bi ñëpp am sëriñ waaye ku jàqe woo borom na am mu am kooku mooy Cheikh Mouhamadou Fadal kooku mooy borom nga neelu kawe yi mas naa wax ne wolof nee na sàmba mënul kanamam man ginnaawam waaye yéen seenum sàmba bokk ci mën naa sama kanam man sama ginnaaw bàyyi sëriñ Mour Bousso Dieng ak sëriñ Abo mi xalifaam bàyyi Cheikh Abdou Karim ak sëriñ Baara mi leeral Touba kon nag na ñëpp waaj bis bu rëy bi ñuy màggal borom nga neel yu rëy ya fa Touba. sëriñ Fallou Mbacke nee na saa bu weer teroo xamal ni weer wàññiku na ci sa dund te du dellu siwaat mukk ndawal delul xër ndax saa yoo ko tiimee rek bakkan rot na sëriñ Fallou nee na muñ suuf képp laa ci ñeey boo bëggee mucc si laa muñu nit ñi del def gémmiñ gu nga def sa dara kon ñaanal rek la ñu lay def boo yéenee ñëpp jàmm ku am jàmm nga am jàmm ku amul jàmm it nga am jàmm. sëriñ Fallou Mbacke nee na loo dégg si nit ki boo ko gënee gëm si li nga xam si moom li nga dégg da laa gënal àndi li koy yàq mooy tege lu ñu mënul ak gàntu lu ñu man sëriñ Fallou Mbacke nee na nit mën naa suufeel boppam waaye bu mu nangu kenn ku ko si jàppale mbubb moo xool jëkkul ci sab der bul ko solal sa mbokkum julit àddina benn fan la mooy tey démb weesu na suba di ko gul kon fexeel ba tey jag rek jag nag mooy baax.